gaa ñi le chroniqueur Adama Fall jot nañ ko li relaxé bàyyi nañ ko ginnaaw bi nga xamante ne ni yëkkati woon na ay kàddu jëme ci ndaw yi nga xam ne war nañu dem bitim réew pour liggéey ji fa pour ay quelques mois moo waxoon ne affaire yi dañ koy jaay ci biir loolu lañ ko placé woon sous mandat de dépôt yóbbu ko nag flagrant délit buñ ko be flagrant délit nag après daal di ko jugé tey nag bàyyi nañ ko mu dellu këram mu nekk loo xamante ne nii yaakaar naa war na nekk jàngat ci képp koo xamante ne nii yaa ngi nekk yëkkati kàddu ci penc mi rawatina sax chroniqueurs yi rawatina chroniqueurs yi nga yëkkati ay kàddu jëmee ci état loo xamante ne mën na jur jiixi jaaxa ci askan wi te askan wi dafa am loo xam ne loolu la leen peut-être ñi fi nekk toppee parce que dañ leen jaay jubal jubanti bu fekkee ne yow nekk nga chroniqueur même bu fekkee ne sax da nga bokk ci opposition bi bu la neexee am nga droit critiquer mais jàpp naa ne daal boo yëkkati kàddu na nekk loo xam ne lu wér la loo xam ne nii boo demee ci kanamu yoon it buñ la ci wooyee di nga mën a indi ay firnde nag li kaawu Adama Fall nag ñëpp gis nañ ne andiwul firnde bokk na ci li gën a tax sax ñu placé woon ko sous mandat de dépôt yóbbu ko jugé ko ci flagrant délit ba daal di ko bàyyi ma jàpp ne loolu war na servir leçon mboolem koo xamante ne nii yaa ngi wax ci penc mi rek su ko defee booy àddooti mu nekk ne li ngay àddu nekk na loo xam ne yaa ngi ci joggi maanaam information boo xam ne joggi nga ci wala téye nga ko ci say loxo ba nga xam ne nii bu ñu la yóbboo ci kanam yoon rek di nga mën a indi ay firnde ci sa kàddu yi nga xam ne jotoon nga ko yëkkati